gannaaw bi nu répliqué sunu tamaate bi ba nga xam ne am na ñaari weer nag tàmbali na jur te mi ngi màgg am opération bu am solo bu ñu woowee palissage mooy li nga gis ñi ngi koy def di laxas tiisu tamaate bi mu jëm kaw ak égourmandage nga xam ne dafa am ay xob yoo xam ne dañ koy wàññi ngir ngelaw gi mën a jàll te jur bi gën a jëm kaw partie bi nag am na solo loolu ndax xam ngeen ni fii ñoom ñu ngi ci densité de 9000 pieds à l'hectare mais en réalité 18000 tiges la parce que pied bu ne ñaari tiges lay génnee tige bu ne nag mën nga yor 20 bouquet wala lu ko ëpp am nañu ci yegg ba ay 40 bouquet loolooy waral ngay gis ni ñu yegg ci ay rendement 100 200 300 tonnes à l'hectare liggéey bi nag liggéey la boo xam dañ koy def fréquemment pour mën a conduire tamaate bi mu mën a yàgg li muy jur nag doom yi day féete ci suuf fleur yi à chaque fois nekkaat ci kaw gisoon nañ ko bi ñu demee Tanzanie wante à chaque fois mën nañ ko laxasaat wàccee ko pour mu continuer jur bi loolu dinañ ko gis ci yeneen émission yi ci kanam. La variété là, c'est la première variété qui fait du bon tonnage. Il a combien de rendement? Avant l'année passée, j'ai fait 320 tonnes par hectare. 320 tonnes par hectare. Oui. Ok. En 50 semaines quoi. En quoi? Tu dis quoi? 50 semaines, 29 semaines jusqu'au 27. J'ai pas bien compris. En combien de semaines la durée de la culture? C'est 7 mois. 7 mois. 320 tonnes. Oui, 320 tonnes. Machallah. C'est la variété de Kazem ou de C'est de Rixvan. Rixvan? Quel est le nom de la variété? Là, c'est Wafira. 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 C'est un porte-greffe qui s'appelle Tomato. Ok. Le bion là, c'est un essai d'une autre variété. Mhm. Cette variété-là, elle est résistante au tuberef, au norovirus. Tuberef. Oui. Ok. Donc j'ai fait un essai ici pour voir est-ce que c'est juste l'information est juste ou bien non. résultat yi ngay gis nag su amee état wu Maroc dugal na ci loxoom bu baax ndax dam nay subvention yu am solo yoo xam ne dina na ko def ci du jëm ci wàllum irrigation goutte à goutte nga xam ne da koy gàddu ak 90%, maanaam soo amoon goutte à goutte boo bëgg a jënd ci njëgub 100 000 francs ñoom mën la gàddul 90 000 yi yow 10 000 francs rek nga participer am sa goutte à goutte te ci surface yu mag lay doon. beneen affaire bi moom mooy am nay feebar yoo xam ne léeg-léeg dina dugg ruur yi mu mën a gàllankoor ñi nga xam ne dañuy bay di génnee réew mi def exportation gisoon ngeen ne gunóor googu di tuta absoluta sonaloon na gaañi lool ci wàllum tamaate am na bu virus bu bees boo xam ne dugg na bu jóge Espagne tamit te yàqoon na bu baax exportation yi ci at yi ñu weesu ba waral na seen état nag taxaw leen jàppale leen ju toll ci 3000 ba 7000 euros yoo xam ni par hectare yu ngi ko doon jàppale baykat yi ngir ñu mën a gérer situation boobu mu doon taxawaay bu am solo boo xam ne nag ñun tamit sunu réew war nañ ko saytu copier ko.